mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñaari jëmm yi ngeen di seen kenn ki di Mbaye Cissé keneen ki nag xamuñu turam ndax jotu koo wax dañoo yëkkati ay kàddu tuuma ay fen ay nar ak ay kàddu yoo xamante ni amuñu leen lu ci leer te dara du ci dëgg daal di koy teg ci deru mbooloo mi di jamaatu Ibadu Rahman. di wax na nag tey boo gisee ñu def reportage bi mooy lii nii maanaam ñu waa jamaatu Ibadu Rahman ñoom ñoo def lii jamaatu Ibadu Rahman ñoom ñoo def lii. dérapé ngeen bu yàgg waaw lii yëpp leneen ko yóbbu mooy jéem a jubóog gars yi di leen fekk si ci nekk. ndax xam nañ ni weer wi ñu nekk mooy weeru gàmm tey ci ajuma gi am benn mbooloo boo xamante ni bu takku góor ak jigéen mag ak ndaw di wër ci mbedd Pikine yi di way di tagg di màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñaari jëmm yi nag taxaw daat ni jamaatu Ibadu Rahman moom moo def loolu te jamono jooju jamaatu Ibadu Rahman yëguñu ko tinuñu ko xamuñu sax ni kat lu mel ni am na ci àdduna bi ba noppi ñu daat ni da ko dagg fii nii ba daanaka Pikine gi yëpp général gi yëpp xaaj bi nii lañ ko def ndax dañuy fas yéene def benn caravane dañuy célébrer julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tey ji lii lu mel nii ñu ngi koy séntu ci waa ahlu bidda mais waa jamaatu Ibadu Rahman ñoo koy def comme ni ko Oustaz Mbaye waxee kàttanu borom bi ni nga ko gisee nii lii ñoo xamante ni benn kuréel lañ bu nekk ci réew mi ñu leen di wax jamaatu Ibadu Rahman ñoom ñoo jàpp potay Pikine yëpp def ko nii waaw bëgg jubóog nit ñi wala bëgg laal seen sentiment wane na ñoom ñu ngi liggéeyal diini te lii nii wax dëgg yàlla jëgatul islam bi jëriñu ko dara ndax tey dañuy dépassé fii nii boo ko xooloon tey jii boo ko calculé noonu mun naa dimbale benn daara wala mun naa tabax sax daara. sunna mooy la yàlla yoonal ak yeneen mais ay wër ay mbedd di taf ay drapeau yooyu loolu xam nga ni sëñ bi lii lu bees la te année bu nekk day gën a yokk xam naa bii di ñëw di ngeen ci boole ay sondeel ak yooyu. xam naa ne lii moom ñoom rek laa gis ñu ko fi def gisuma benn ahlu bidaa bu ko fi def kon nag jaar na nit ñi xam ne ñoom ñii seen position lii la ñuy def ci bidaa yi la ñu nekk ba pare nag wane yor ak comportement boo xam ne dañuy dund sunna bu leer nañ xam ne ni lii dëppwul ak sunna dëppwul ak saaba yi xamuñu ko du diine. ah waaw comme amatul loi kay ay taf ay drapeau fu mu am ci diine ak ay taf ay lii nga xam ni ngeen teg man gars yi doy na waar quoi. waaye nag kàddu yi ginnaaw bi ñu ko waxee ci la jamaatu Ibadu Rahman fexe ba jokkoo kii di Mbaye Cissé waxtaan ak moom xamal ko ni kat li mu wax tegu ko fenn du ay dëgg ay sos la ay fen la te amu ci benn preuve ci ginnaaw loolu nag ci lay jéggalu daat ni. baada asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokk jullit ñu ngi leen di wax di leen siyaar leen nuyu ci li jeg ak acteurs yëpp seen mbokk la Mbaye Babacar Cissé defoon vidéo barki démb fële ci rond point Dominique doon wax ci wàllu caravane bi nga xamante ni ñii defoon nañ ko ci mooy waa kër Abdourahmane yi man ma jaakaaroon ne ci waa jamaatu Ibadu Rahman lañ bokk waa kër Abdourahmane yi man ma jaakaaroon ne ci waa jamaatu Ibadu Rahman lañ bokk waaye Ibadu Rahman man ñii bokkuñu si ñoom laalewuñ ak ñoom mosuñoo xamante ak ñoom waaw amul benn boo xamante ni am nañ ci relation may dëggal loolu ndax ñoom seen bopp ñëw nañ fi xamal ne ñoom bokkuñu ak jamaatu Ibadu Rahman bokkuñu sax uslubu daawa may dëggal loolu ndax ñoom seen bopp ñëw nañ fi xamal ne ñoom bokkuñu ak jamaatu Ibadu Rahman bokkuñu sax uslubu daawa waaw bokkuñu ay yëngu-yëngu bokkuñu ay leneen kon donc loolu daal laa doon leeralal ñu xam ne njuumte moo taxoon ñu def ko ñu ngi si jégalu ñëpp di jégalu waa jamaatu Ibadu Rahman jégalu mboolem ku mu déranger rek asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waa Mbaye ba nga xamee ni li ngay wax dara leeru la ci amoo ci benn preuve kon yaakaar naa ni waroo woon yëkkati kàddu yu ñaaw yi ak fen yu dëgër yi di ko teg ci deru mbooloo mi di jamaatu Ibadu Rahman. الكذب قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وفي الحديث اضمنوا لي 6 من أنفسكم أضمن لكم الجنة وذكر اصدقوا إذا حدثتم أقوال قدام العرب عن عار الكذب قال الأوزاعي تعلم الصدق قبل أن تتعلم العلم كان يقال قديما الصدق عز والكذب خضوع